loolu buñ ko waxee wax nañ dëgg yonent bi yonent yàlla la waaye ñoom dañ koo gëmut yàlla mu ne wallahu yaalamu innal munafiqina la kaadibun man yàlla xam naa naafeqee dañuy fen man xam naa ko dañuy fen te pourtant bu ñëwee ci kanam yonentu dañ naan ko wallaay gëm nañ la yow rek lañ bëgg yow yàllaa la yónnee nangam ak nangam yàlla mooy man xam naa dañuy fen loolu mooy xibbin din fi saake soppe boo xamante ne fasiqa li ci gën a doy waar yàlla mu ne xam nga luñ leen doon xàmmee mooy seen ngën gi dañ daan gën billaahi yow rek laa bëgg yàlla mu ne mukk ittaxazu aymaanahum junnatan mu ne seen gën yooyu ñu doon gën nag moom lañ jëlee ñu koy défendre seen bopp ba boo déggee ñuy gën ngeen oh waaye waa ji ku dëggu la yàlla mu du dëgg de waxuñ dëgg de moo tax dee leen éviter ngëñ bu bëri borom xam-xam yi sooy gën ci seen kanam lu bëri dañu kii li mu wax dara du ci dëgg parce que ittaxazu aymaanahum junnatan noonu la yàlla misaali naafeq yi seen ngën gi lañ doon jàppee comme muy seen junna lu ñuy défendre pour ñu gëm leen ne ñii kat ndeke gëm nañ yonent bi ñii kat ndeke bëgg nañ yonent bi fekk du dëkk mu ne fa saddu an sabilillah ñuy tëj nag yoonu yàlla bi te pourtant ñoom ñoo dem ba mujj gi ñuy fexeel ne dañuy génne yonent bi Medina ñu gëm nañ yonent bi loolu du dëkk moo tax boo ñëwee ci bayit bi fii dalay wax ne kulla hibbin zin fi saaqin bépp soppe boo xam ne fa seq mu ngi ci moom bàyyi mu ne man Cheikh Tidiane mooy dox sama diggante yow moom ma lay fegal sama sëriñ wax na ma ne ma kulla hibbin bi mun nga koo changé def ko kulla xibbin képp ku bon mu ne pour mu bañ a nekk soppe boo defee kulla xibbin mooy képp ku bon zin fi saaqin koo xam ne fasiq la Cheikh Tidiane yi mooy dox sama diggante ak moom mu ne loolu moo gën a jub waaye soo waxee sa bépp soppe souvent mën nga koo wax nga jam ñu bëri parce que du gaaw a seet am na koo xam ne sëriñ bi rek la bëgg waaye tey nga toog sëriñ bi daa am na ñoo xamante ne dañuy wax dañ maa bëgg dara du ci dëgg nu mu ciy seetee nu mu ciy seetee au lieu nga wax kon kulla hibbin waxal kulla xibbin képp ku bon rek zin fi saaqin koo xam ne borom ñaawteef la fasiq la mu ne Cheikh Tidiane moo dox sama diggante ak moom mu ne fal tutix lii waay Cheikh Tidiane yi may ma nag binti laqin ci boyal ma naa boy musri an ci lu gaaw fawqal maraaqi ci kaw yéeguwaay yi ci kaw yéeguwaay mooy kaw maqaama yi xaal yi maraatib yi dégg nga boo demee fële ci beneen bayit bi ci fahal asbi bi lu mu wax lastu arda siwa irqain li ala al maali lastu arda du ma gërëm mukk siwa irqain feeg yéeguma li ala al maali ci borom maqaama yu kaw yi feeg dewuma ba yéeg seen kaw du ma gërëm waaye ku amoon fulal ak fayda ci li mu ñaan yow yàlla uhibbul ajala damaa bëgg lu gaaw li ma lay ñaan defal lu gaaw uhibbul ajala damaa bëgg lu gaaw feneen fi mu ne du ma gërëm lastu arda si waa irqaa'i li a'lil maali radiyallahu anhu moo tax mu ne yow yàlla yéegal ma boyal ma mooy koo xam ne da ngay gaaw ndeke mbëggeel ci Cheikh Tidiane yi soo ko amee da ngay gis ni ngay gaaw a yéegee ci maraati bi yàlla yi da nga ciy yéeg maqaama yi xaal yi da nga ciy yéeg ci lu gaaw a gaaw yow yaa ngi yaakaar ne da nga sa góorgóorlu moo fa toll fekk déedéet mbëggeel gi la mbëggeel gi mooy essence bi lay dawloo ci pays yi ci maqaama yi ci xaalaat yi ci maraati bi nga dem ba yëg ne dëgg-dëgg maa ngi kawe te fekk dara yóbbuwul la kawe boobu lu dul bëgg nga bëgg Cheikh Tidiane bàyyi nag foofu la nekkoon moo tax wartiqaa yi kal buraaq mu ne sama yéeg bi nag sama yéeg bi ma yéeg naa mel ni al buraaq buraaq mu ngi jóge koo ci
barqu bi firi melax al buraaq foofu la jógee mooy melax xam nga melax ni mu gaawee foofu la jógee bàyyi ma ne sama yéeg gi tamit war ci xaa yi kal buraaq yi man sama yéeg gi naa mel ni comme melax raaqiyan fawqa tibaaqi naa yéeg nag ci kaw asamaan yi xalaqa sab'a samaawaati tibaaqan fawqa tibaaqi asamaan yi ci kaw asamaan yoo xam ne dafa tegloo moo jaar yu asamaan asamaan boo jëloon avion fii nga yaakaar ni niir yi ngay gis nii moom mooy asamaan da nga xam ne nekk lii du asamaan parce que boo jëloon avion di nga dem ba tiim niir yi ba yow sa diggante suuf ak niir yi doo gis dara du niir kese nga gis te asamaan du jëmm comme ni nga waxee suuf jëmm na mu ngi nii mun koo laal mun ko wett mais asamaan du jëmm air kese la poussière kese la léegi loo xam ne air kese la poussière kese noo ko mën a limité fii mooy premier asamaan fii mooy deuxième fii mooy parce que du jëmm noo koy defee parce que yi ci kaw dafa am ay couche am na foo xam ne boo fa demee amut ngelaw am na foo xam ne boo fa continuer am na ngelaw am na foo xamante ne boo continuer noonu la couche asamaan yi mel waaye asamaan amut li ñuy wax asamaan amut arab yi xam nga lu ñuy wax asamaau ma alaaka fa huwa asamaau lu la féete kaw rek mooy asamaan lu la féete kaw rek loolu la arab yi wax ma alaaka lu la féete kaw fa huwa asamaau loolu mooy asamaan loolu nag mooy maqaama yi xaal yi ak maraati yi ak maqaama yi loolu ci nit ki la rek yow sa xaal bi mënoo ko définir te mu ngi ci yow te yaa ngi ko yëpp waaye mënoo ko wane xanaa lan lay def loo ñu xam ne diw mii kat xaal na xaalu nangam nit dina fii xaalu bànneex léegi jooy nit fii am fii léegi xaalu naqar jooy ñoom ñaar nag xam ne seen jooy ñoom ñaar ñëpp jooy nañ ko ci xam ne kii moo kontaan ak kii moo am naqar parce que borom naqar ronkoñam day tàng ku am naqar bu jooyee ronkoñi day tàng jër ku am bànneex bu jooyee ronkoñi day sedd guy ñu bokkuñu noonu la xaal yi di varié ci nit ki xaal boo gis nag ak maqaamam moo tax bu leen sàkku taxaw mukk bu leen sàkku taxaw suufi du taxaw waaye rawatina suufi boo xam ne tijaan yi la feeg yaa ngi ànd ak Cheikh Tidiane yi doo taxaw benn yoon Cheikh Tidiane dem rek radiyallahu anhu bàyyi mu ne Cheikh Tidiane anta baxru na yow yaa géej gi nag dëgg géej gi yow la anta saaqi yow yaa kii nandale ku naan yaa ko nandal yow Cheikh Tidiane mu ne anta murwin yow yaa kii root ku bëgg a naan Cheikh Tidiane moo lay rootal dëgg la Cheikh Tidiane mooy rooti te yàlla bi kenn sañu faa dem pour moom mooy rooti waaye anta raaqi yow yaa kii yéegale tamit ku yéeg Cheikh Tidiane moo la yéegal radiyallahu anhu bàyyi mu ne anta faanin yow yaay ko jeex ci yow Cheikh Tidiane yi anta baakan yow yaa ko des lu jeex li yow la waaye lu des li tamit yow la lan mooy fannaa lan mooy baqaa fannaa mooy jeex loolu lay firi jeex loolu mooy fannaa baqaa mooy des dégg nga wax di xam nga lu mel ay Moussa nga jël baraada def ci ndox mi nekk ci baraada bi mooy baqaa boo ko tegee ci safara day jékki-jékki ba yàgg mu évaporé dem ba ñiis ana ndox ma nga fa defoon dem na disparaître na ci jaww ji loolu mooy fannaa foo lamb nga daj ko
nekkul fenn te mu ngi fu ne lii moo indi baqaa ak fannaa nag feek mu ngi des loo mën a gis fannaaw bi des na baqaaw nag mooy des nga gis mooy li français naan le concret et l'abstrait loolu mooy fannaa ak baqaaw ñii baqaaw ñëpp mooy ñii gis melo yàlla yi ak tur yàlla yi bokkul ak xam de ami yow aarifu billahi mënoo nekk am waxtu woo nekkee am rikkeeku nga génn nga pays bi loolu na nga ko bàyyi xel moo tax baqaaw bi ñu lay wax na nga baqaaw yëpp mooy na nga gis melo yàlla yi na nga gis tur yàlla yi waaye na nga gis jëfu yàlla yi ci mbindeef yi nga xam ne mbindeef yi nekkuñu waaye yàlla mooy jëfe ci ñoom moom la suufi bi doon wëy allahu qul wa dharil wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bi bulughi kamali fal ghayru duna allah in haqqaqtahu adamun ala tafsil wal ijmali dégg nga wax bi kon lépp lu fi ne waxtu woo demee ba jeex ci tàkk ak waxtu woo demee ba des ci soo ci defee ci nga gisee melo yàlla yi ak tur yàlla yi jëflante foofu nag nit ki du xam ku ko bañ nit ki du xam ku ko bañ du am noonu waaye waxtu woo dégg diw naa man sama noon yi ñii dañ maa bañ baqaaw ci biir xaamiyatu la nekk xaam la bu baqaaw waaye aarifu billahi bu baqaaw dëgg du am noonu te fekk noonu yaa ngi fi xam nga loolu koy xamal bàyyi est-ce adri man xalaani man xaw ma ku ma bañ man xaw ma ku ma opposé kenn opposé wu ma xaw ma ku ma bañ et pourtant moo waxoon ne axrajuni min makaani ñoo ma génne sama place daa ma dem ba yàgg man ne ma xaw ma ku ma bañ man kenn bañu ma lastu adri man xalaani lastu axsha kayda aadaay man du ma ragal pexeb noonu kan mooy noonu ci moom da nga yaakaar ne muy nit ñi ko doon fexal déedéet du kooku mooy noonam bàyyi noonam mooy bakkanam bi koy fexeel ngir delloo ko jëlee ko ci dëgg-dëgg insaniyatoo wala ilahiyatoo yóbbu ko ci insaniyatoo kooku mooy noon bi gën a mag moo tax mu doon wax ci Jawaahir Rasaa'il booy xeexal ak sa bakkan bi booy reyal ak sa bakkan bi booy noonu ak sa bakkan bi mooy sa noon bi gën a mag waxtu woo ko reyee amatoo noonu gis nga noonu bi taxaw sa kanam bëgg laa rey yow la de sa bakkan bi la de sa bakkan bi la yow la yaa projeté ci moom mu taxaw nekk nit nag carrément ni la dama lay rey parce que yow la sa bakkan bi la yow yaa ko projeté effacé ko li lay jàngal loolu mooy bàyyi gis nga tubaab bi nekkoon Kaolack ci jamono temps colon yi xam nga kooku du mu doon julli tubaab la woon mun naa am sax muy chrétien wala koo xam ne du julli mais dafa nangul bàyyi ba gaa yi ne bàyyi daf ko tasxiir daf koo wirdi daf koo xaatim ba jàpp ko bàyyi mu ne man kii gisuma ci moom lu Cheikh Tidiane mu ne Cheikh Tidiane laay jëflantee du tubaab comme moom Cheikh Tidiane dafa teg carrément moo tax tubaab bi bëgg ko carrément yow itam essayé loolu rek wax naa la sa kawnu gi sa xol bii mooy projecteur àddina bi loo fi projecté rek nga gis soo bëree noonu rek fajal sa bopp soo bëree soppe tamit yokkal soppe gi yow la rek ngeen gaa naan yow la rek loolooy dëgg yow la rek loolu dëgg la message bi yàlla la loolu yow la rek moo tax mu ne Cheikh Tidiane yow yaa ko jeex ki waaye yow yaa ko des ki effectivement anta baaqin anta faanin ku jeex ki yow la Cheikh Tidiane waaye ku des ki tamit yow la sawfa yardaa zu shiqaaqi mu ne dina xal ko képp ku la bañ Cheikh Tidiane képp ku la bañ dina xal ko dëgg la parce que fa cheikhi sirruhu ahdaa li ahbaabin walil aadaa sumuman bàyyi mu ne sama sëriñ mbootam mi may na ko soppee nii te mboot Cheikh Tidiane mooy wilaaya képp kuy wali yàlla dañ lay jox melo yàlla bi nag mooy inna allaha xalaqa aadama ala suratihi yàlla dafa bind aadama ci nim mel moom yàlla wa qadafahu fi bahrihi mu sànni aadama ci biir géejam bi moom yàlla géej googu géeju Muhammad yàlla
melo boobu tamit melo Muhammad yàlla waxtu woo ci jeexee nga àgg ci dëgg-dëgg ismul azam ba tax bàyyi mu ne ismul azam du lu ñuy wérte ismul azam du lu ñuy bind ismul azam lu ñuy doon la lu la bàyyi wax ismul azam lu ñuy doon la du lu ñuy bind du lu ñuy wér du lu ñuy doon la moo tax boo doonee ismul azam ku la gis xaajoom fajo ku la wax xaajoom fajo loo wax mu nekk parce que jëmmi ismul azam bàyyi noonu la taggee Cheikh Tidiane parce que Cheikh Tidiane noonu la meloon minu an kaana du ci topp min karamaati cheikhina tayyu ardi bokk na ci karamaati Cheikh Tidiane la doon lem suuf waaye wa taraakibul isma kayfa yashaa'u tur yàlla bi dañ ko doon def taraakib nu ko neex la koy toftalee nu ko neex tur boobu la bindoon ci zaawiyaam bi suul ko foofu noonu di zaawiya bi ko fi julli ñu nangul la parce que ismul azam la ko suul allahu akbar bis boo xamee zaawiya Cheikh Tidiane nga gis fi Cheikh Tidiane doon jullee nga xam ne moom mooy jëmmi ismul azam moom lañ suul ci biir zaawiya bi effectivement léegi daf ko def ci zahir rek ñu gis ko pourtant bañ koy suul foofu zaawiya bi àggu fa waaye léegi zaawiya bi dem na ba moom mu nekk ci diggi zaawiya bi moo tax bàyyi ne fii ku ko bañ safara nga jëm mu ne ru'yatukum bil ma'aqi Cheikh Tidiane man gis la ci sama bët yi ma'aq mooy li ñuul la ci sa bët yi mu ne ba dem ba gis la nii yow Cheikh Tidiane dëgg-dëgg suratan duna iftiraqin bëgg naa ko lool ci lu gaaw te duna iftiraqin waaye buñ tàqale ko nag su ma la xasee ba gis bëggatuma tàqale ko ak yow Baye wax na dëgg parce que Baye tàqalikoom ak Cheikh Tidiane jalaaliyatu la koy indil waaye nekk ak Cheikh Tidiane jamaaliyatu la koy indil parce que daf koy fàttali yonent bi daf koy fàttali melo yu rafet yi daf koy fàttali tur yàlla yu rafet yi daf koy fàttali melo yàlla bu rafet bi fal asmaau wal awsaaf wal kawnu jumlatan haqiqatu aynu zaati inna dam'i xayru raak mu ne sama ronkoñ yi du dagg mukk min firaqin aw ulaaqi ci tàqale ko ak yow wala ma dajeeg yow man su ma tàqale ko ak yow maa ngi jooy parce que yow rek laa bëgg gis waaye su ma dajeeg yow tamit maa ngi jooy parce que daje bi ma dajeeg yow bàyyi ko garaaw la bàyyi ñes ci bàyyi la ndeysaan waxu ko jaalit rek waaye bàyyi la boo waxul bàyyi la sax bàyyi la xal li daxari minil fàq man ndax jamono dina def ma dem ba dajeeg Cheikh Tidiane ma dëppoo moom gis ko nii bàyyi di posé question boobu bis di yaari fi rifaaqi ma gis ndollal ci àndoo bi yokkute ci àndoo bi xam nga ne loolu am na bàyyi am na ndollal ci àndoom ak Cheikh Tidiane xam nga lu tax parce que fayda Tidiane yi ci moom la jóge ko mu téye ko ci loxoom radiyallahu anhu moo tax mu ne fas ci yaaqi sama mbëggeel sama nammeel ci Cheikh Tidiane yi juste baaqi loolu lu jiitu la rawee naa ci ñëpp laytakum kuntum mulaaqi ellante woon na Cheikh Tidiane nga dajeeg man waaye ellante woon na nga dajeeg man lii mooy lisaanu tawaadoo nit dina yor maqaam ba noppi mu mel ni maqaam bi daf koo sori te fekk maqaam bi daf koo jege loolu mooy li doxoon diggante Souleymane ak Asif ibnu Barxiya Asif
kenn la woon ci biir nit ñi yàlla mooy ko xam-xamu téere yàlla mooy ko muy tasrif ismul azam boo demee ci nitu asraar yi loolu lañ ko tuddee nga jékki dañuy génne benn tur bu gudd boo xam ne sa ba nu ne la lii mooy turu Aasif ibnu Barxiya kan moo leen ko wax Aasif ibnu Barxiya waxul leen loolu am nañu wax ne turu Aasif ibnu Barxiya mooy tam takta jeysu Muhammad Daaru boo waxee ñu ne xaw nga turu mag bi kooku moo nekkoon turu Aasif ibnu Barxiya bi tam moo leen wax loolu lu jar a bàyyi xel la Aasif ibnu Barxiya yonent Yàlla Suleymaan moo ko yar ñun taluñu ay tal sax ñu tal ñu ne duñ sikkar sax ay talaasib ñoom ci tur yàlla yi lañuy liggéey li koy xamal mooy innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim moo indi Balqiis te bismillahi rahmani rahim yonentu mu ne Seydina Ousmane est-ce que xam nga ne bismillahi rahmani rahim rek ismul azam mu ne ko déedéet mu ne ko mu ngi mel ni liy ñuul li ci bët bi ak li ci weex noonu la mel kon ismul azam mu ngi ci biir bismillahi rahmani rahim kon bu ñu waxee Balqiis ci ismul azam lañ ko indee te ismul azam boobu lañ ko njëkk a envoyé ci lettre mooy innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmani rahim allah ta'ulu alayhi wa atuni muslimin mu nekk aaya bu am solo aaya boobu aaya bu am solo aaya boo xam ne boo koy zikkar da ngay am bayre da ngay sax nit ñi boo ko bindee takk ko tamit da ngay am bayre da ngay sax nit ñi boo koy wérdi loo wax dafay neex nit ñi innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmani rahim allah ta'ulu alayya wa atuni muslimin xataa boo koy zikkar ci barab boo xam ne nit ñi kenn nangulut la mujj gi dañ lay nangul yëpp a lay nangul bëri na njëriñ bref Aasif Suleymaan moo ko jàngal ismul azam ismul azam bi la dëxëñ ci bismillahi rahmani rahim mu yónnee bismillahi rahmani rahim ah Balqiis daal di yónnee haddee ju bëri haddee ju bare moo tax booy liggéey bismillahi rahmani rahim da ngay am xaalis bàyyi mu ne bismillahi rahmani rahim rek mooy tur boo xam ne loo ko bëgg a fajee nga fajee boo ci bëgg a dumaa nit nga duma ko boo ci bëggee ñaanal nit mu yëkkati ko nga ñaanal ko ci mooy loolu bismillahi rahmani rahim moo koy def radiyallahu anhu bismillahi rahmani rahim rek moo fi mën a garanti nit àdduna bi yëpp song la duñu mën ci yow dara moom la Firawna bindewoon ci buntam bi lu dëgg bopp mettiwul ko dara daawul ko dal par ñeent fukki fan lay dem war ndax barke bismillahi rahmani rahim kon am na lu ci nekk maa ngi ci wali yàlla dafa yor maqaama mu jël maqaama bi nëbb ko wala mu jël maqaama bi sànni ko ci keneen nga dem ba yaakaar ne yow sa maqaama boobu ngay doxee sa bos la fekk du sa bos da ngaa dof xoo nga yow dañoo projeté ci yow doo ci dara loolu la Suleymaan def ak Aasif ibnu Barxiya wa hushira li Suleymaan junuudahu mina al-jinni wal insi wat tayri fa hum yuuza'uun bi Suleymaan waxee nañ ma woowal jinne yeeg nit ñeeg mboolem kii bi yëpp li ma yëlif nañ leen woo ñëpp ñëw ñëpp daje mu ne ayyukum ya ayyuhal mala ayyukum ya'tini bi arshiha yéen mbooloo mi fi teew kan moom mën a indi la arshu Balqiis jinne Ifrit commencé jóg bàkku ana aatika bihi qabla an taquma min makanika man mun naa la ko indil avant nga jóge fii nga toog wa inni la qawiyyun man am naa doole aminun wóolu naa sama bopp gis nga taalib buy bàkku ci kanamu sëriñam ndeke lu dañ koo tere ci yoonu suuf yi taalib du bàkku ci kanamu sëriñam Baay mos na dem ci barab ba mu dem moom Baay radiyallahu anhu
mu ngi fa ànd ak koo xam ne taalibeem la muqaddamam la mbaay mu kooku taalibe baay boobu muqaddamam boobu ay maamam ñoom ñoo indi tariqa tijaaniyya presque ci Afrique de l'Ouest wali bu mag la bam demee ba foofu au lieu mu tagg baay muy tagg maamam sama maam kay moo def nangam sama maam ba mel ni moom lam yor ci barkeeg maamam la ko amee ba baay bi ñibbi yóbbaale lam am mbokk taalibe bi ne ko mu dem ne sëriñ yëgatuma dara de mu wax ko mbokk taalibe bi ne ko nañ dem ci sëriñ bi nañ dem ci sëriñ bi wax jañ doon wax ci kanamam nañ dem ci sëriñ bi gis nga wilaaya dafa doy waar moo tax wax ci kanam wali yàlla lu dangereux yi noonu lu dangereux yi noonu bu leen nangu wax ci kanamu yàlla wali yàlla kon amu leen ndigal bu leen ko nangu mukk waaye ba mu demee ci Baye delloo ko yëfam yi Baye moom dafa xamul dafay am ay frit mu ngi nekk Souleymane xamul ne moom Souleymane mooy borom ngàngunaay yilif àdduna bi yëpp mu ngi ci loxoom waaye muy bàkku inni la qawiyyun aminun man wóolu naa sama bopp te dëgg-dëgg am naa kii doole dëgër naa waaye wa qaala indahu ilmun min alkitaabi borom xam-xamu téere yi koo xam ne xam-xamu téere la am moom du jinne nit la mooy Asif ibnu Barxiya moom moo wax ne ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfa man dinaa la indil Balqiis balaa xef a xippi xam nga xef a xippi kenn mënu ko mesurer lenn moo ko gën a gaaw lumière ñu ne kon Asif lim utilisé mooy ismul al azam parce que ismul al azam rek mu am lumière bu gaawee noonu moom fa mu wax ji di àggale Balqiis egsi na ak aracham bi fauteuil bi tegu na waaye xoolal li Asif wax mu ne yàlla daf may nattu liyabluwani a ashkuru am akfuru mu ne yàlla daf may nattu ndax dinaa ko sant wala dinaa ko weddi dinaa ko weddi mooy waxtu wu bàkkoo naan may sabba ma nanga mu ne a ashkuru ndax dinaa ko sant mooy waxtu wu ma deñee ci loolu xam ne man duma ci dara ndekee moom la ma delloo ko loolu la wax te li mu wax yàlla boobu daf may nattu ndax dinaa ko sant wala dinaa ko weddi mooy buntam ci yàlla mooy Souleymane ibnu Daawda parce que moo ko jàngal ismail al azam loolu moo tax mu jig mu nekk wazir mooy premier ministre Seydina Souleymane alayhi salaam loolu am na ci jamono Baye jëflante nag ñoo xam ne ay taalibeem lañ waaye mujj gi dem nañ ba gëm ne ñoom ñoo yore Baye ñoo ko taal ñoo taal Baye sëriñ bi fu mu toll tey ñun ñoo ko fa yóbbu sëriñ bi ñun ñoo ko ñaanal sëriñ bi nangam ak nangam Mawlana Cheikh San dem nettali na mu ne ba mos a dem ci sëriñ bi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu jox ko tur boo demee dee koy zikkar mu ne muy zikkar Baye Dramé mu ma nettali xisa bi mu ne muy zikkar di zikkar ba guddi mu gis ñaari ponkal yoo xam ne bëtt nañ néeg bi di dem ndax guddaay ñu ngi yore siisaay bu mag mooy si yooyu ñu daggee bant yi mu ne ñu jël si yi rek teg ko ci bopp bi rek mu ne mujj gi moom ñemeetu wird parce que day ragal ñu dagg bopp bi te sëriñ bi jox na ko ndigal na wird dégg nga te ñoom ñu ngi taxaw mu ngi yàkkamti mu ne guddi gi jeex ba fajar bi jot la génn këram jubali kër Baye mu ne dafa ñëw rek jublu Baye rek Baye muuñ ne ko xanaa sama gars yi la waaye dellul dootoo leen gisati nii la ko Baye kii bi mu demee continué di wér di tur bi lu ne mu def ko ci Baye gisatul dara kooku sañ naa wax inni la qawiyyun aminun te sañu ko moo tax bul il faut faire très attention bëri na kuy yàqal boppam ci kanamu wuli yàlla nga yàqale sa bopp te xamoo parce que bàkku suufi laa wax nag waxuma keneen suufi laa wax bu am ëdëb Baye lim la jàngal kun ka maytin dawaaman tuxbiri melal ni néew bul baña bul nangoo doon dara néew du dara waaye lépp dañ ko koy defal nag néew moo fi gën a nekk wuli yàlla néew moo fi gën a jiite ñëpp imaam la njiit la muñ koy jullee ci kanam lañ ko teg moo jiite ñëpp
néew moo fi ëpp bay rek yaa ngi dégg néew amul noonu néew mun ngeen gisee ku noonoo néew mukk néew amul noonu kun ka may ci lépp loo bëgg ci maqaam mu ngi ci néew bu dee ñu defal la rek kaay leen nit ñi ngeen topp ma defal ma nekkal néew rek néew dañ koy defal de dañ koy defaral lal dañ koy defaral néeg dañ koy defaral yére dañ koy defaral parfum dañ koy tuddal yàlla dañ koy joxeel xaalis hadiya néew lu ne lañ koy defal kun ka may ci rek mais pourtant wàññi dara ci yow ci li nga nekk moo tax bàyyi mu ne waqfu fan sharra nifaaqin mu ne yow yàlla nang ma fegal musibaay naa fekk wala Cheikh Tidiane lay waxat waqfu fan yow Cheikh Tidiane yi fegal ma sharra nifaaqin musibaay naa fekk wa xasuudin ak iñaan zutti saaki koo xam ne ku ma jege la bàyyi ñaanam bi ñaan bu daw yaram la ñaan bu daw yaram xam nga tax mu daw yaram ku ma jege la bàyyi wax yow Cheikh Tidiane fegal ma musiba yi naa fekk bu ma jege nga dem ba jege bàyyi nekk naa fekk wa xasuudin ak kuy iñaan nga dem ba jege bàyyi di ko iñaanee loolu dafay am day am da ngay ñëw ci xadara nga gis koo xam ne naa fekk dëgg la dafa iñaane sëriñam lépp lu mu yëg lu baax la lu jëm ci sëriñ bi dina fexe ba détourné ko ba du demati ci sëriñ bi lépp lu mu dégg ñu koy fexe jëm ci sëriñ bi dina tayalloo nit ñi sax ba duñ defati loolu dafay am ci biir mbooloo lu nit ñi créé lu baax dina leen découragé loo nañ cotiser ah loolu jar naa cotiser nangam ak nangam loolu kay bàyyi na ko sama loxo te du def lépp lu ñu wax ci sëriñ bi dina indi dara dendale foofu du nangu wax ci sëriñ bi moom yal na yàlla musal ci loolu noonu. nga xam nga Baay nekkoon na ci Medina am ñoo xam ne gëmuñ ko lu yenn tarafatal ay te mu yor leen lu nekk nag moo tax mu daan wax ne naa fekk yi nekkoon ca Medina yonent bi noonu la nekkee sama Medina gii loolu nag mooy poñetu wilaaya wali yàlla soo bëggee yéeg waxtu ne na nga nangoo am ku lay iñaanee ku lay bañ ku lay contre ba ci sa biir mbooloo Aboubacar Chibli moo ko jàngale Chibli mu ne li lay xamal ne xam nga yàlla mu ne am yi ñoo lay weddi waxtu boo déggee am yi ñi xamul yàlla di la weddi loo wax rek ñu xëpp ci kaani mooy xamal ne xam nga yàlla mooy waxtu boo xam boo yéegee ci maqaama si diqiyatu mu ne sa mbokku aarif yi ñoo lay dingat mooy waxtu boo gisee mbokku aarif yi nag sonal la loo wax ñu xëpp ci kaani di la dingat mu ne yaa ngi ci maqaama si diqiyatu mu ne waxtu boo xamee ne nag yéeg nga ci dayob maqaama raaya bi mu ne ñi nga yar ñoo lay bañ yal na yàlla musaluñ ci loolu noonu ñooñu bañ seen sëriñ ñoom duñ ci dara ay poñet lañ pour yëkkati sëriñ bi parce que sëriñ bi dafa am lu mu ëmb sëriñ bi cin la mbóot maa ngi ci biir cin li te li mu bëgg mooy yekkal ko nit ñi ñu lekk ko suñ ko toggul nu muy demee kon ñu togg ko safar si nag mooy naa fekk ñi iñaan ñi te ñu ngi ci xadara bi wër sëriñ bi nag at nañu ndot sax jabaram waaye nañ xam ne poñitu safara bi la ñu ngi togg ñam bi mën nañ ko togg de waaye ñoom duñ ci ñam dañoo togg bi nag moo tax wax tuuti da nga leen di gis ñu ne la waaw ñun ñoo def nangam ñun ñoo def nangam ñun ñoo def léegi ana résultat bi wali yàlla doo ko liggéeyal te doo barkeel wali yàlla boo ko liggéeyee par force bi nga barkeel waxtu woo gisee ne liggéey na wali yàlla ba ñu sën bu ma wala aw ma benn barke am na lu ci biir loo waxul yaa ngi doon wuruj
moo tax ixlaas mu nekk lu am solo na nga sellal sa jëf yi ñaan ak bàyyi la moo tax ma dugg ci point boobu ñu defaroo ci ñun ñu xam ne bàyyi am na ñu ko waroon ñoo xam ne ay naafeq la ñu iñaan lañ loolu moo ko wax waqfu fan sharra nifaaqin wa hasudin zutti saaqi yow Cheikh Tidiane fegal ma musibaay naafeq yi ak ñi nga xam ne dañ may iñaanee waaye ñu jege ma lool te ñu jege ma zutti saaqi inna qalbi zu ihtiraqin mu ne Cheikh Tidiane sama xol bi mu ngi lakk sama xol baa ngi lakk lishtiyaaqin fi talaaqi ngir rek nam ma dajeeg yow loolu mooy lakk sama xol bi sama xol baa ngi lakk ngir nam ma dajeeg yow waaye fi kaa kii waaye li may gàllankooral an wisaaqin maanaam li may tinki ci li may gàllankooral maanaam li ma tënk li ma ciy tinki xam nga tënk mooy buum buñ la yeew wala ay jéng yuñ la yeew loolu moo lay téye infikaat mooy li lay tinki nag an wisaaqin ci jéng yi lay jéng li lay tinki ci jéng yi ngay jéng mu ne li ci saalin mooy ma takk ak ma jokkoo ak yow rek way tifamun naxwa taahaadil buraq wa salaatun mu ne yal na yàlla dolli xéewal wa salaamun yal na yàlla dolli jàmm wala nga ne wa salaatun yal na yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa salaamun sëlmal ci moom dégg nga naxwa taaha jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zil buraqi taaha mi nga xam ne mooy borom buraq lii nag war na mën a nekk njëriñ wa salaatu wa salaamu naxwa taaha zil buraq mooy lii war na mën a nekk njëriñ képp ku koy répété lu bëri di nga am war waay essayé leen ko wa salaatu wa salaamu naxwa taaha zil buraq bu ko wutal lim jéeg wut rek wa salaatu wa salaamu naxwa taaha zil buraq wa salaatu wa salaamu naxwa taaha zil buraq parce que yonentu moo nekkoon borom buraq summa aalin nga teg ci sa ñoñ wa sihaabin ak say sahaaba kulluhum ñoom ñëpp naafin nifaaqi ñoom ñi nga xam ne ñoo fi jeexal naafeq sahaaba yonent bi ñoo fi jeexal naafeq ridwanullahi alayhim sahaaba yonent bi ci jamono yonent bi yàlla xamal na ko naafeq yi waaye sañu leen wax pour ngeen xam sutura nga yàlla dafa bind mbindeefam yi waaye bindul leen pour nga weer leen de naafeq lu mu nekk naafeq soo toogee fii naan diw naafeq la diw nangama nangam ngay yàq deram ci kum mën a doon am nga problème yaa ngi weer jaamu bi yàlla te yàlla dina la ci duma moo tax njiit yonent bi mu ne du ngeen fekk mukk mu nekk njiit fenkat wala weerkatu mbóot du ngeen nekk gis mukk mu nekk njiit moo tax lu mën a xew yéen ñi jiite mbooloo nekk ay muqaddam na ngeen suturaal jaamu yàlla yi te ngeen maandu ci ñoom soo ko defee yàlla dina la xamal lu bëri ci biir nit ñi waaye amoo droit nga wax dara ci biir nit ñi parce que al xalqu kulluhum iyaalullah mbindeef yëpp njabootu yàlla lañ loolu la yonentu jàngale foo fekk njiitu mbooloo buy toog di wax ci mbooloo ma diw mi baax na diw mi baaxul diw mi mooy ku gën diw moom mooy nangama nangam du mujjee mbooloo di jékki-jékki rek mbooloo mi roccee ko dem lu jar a bàyyi xel la moo tax Aboubacar Shibli daan wax ne yàlla daf ko may mbooloo mu bari moo doon wax ne tariqatu shukri ñun suñu yoon bi yoonu sant yàlla buñ ko tegalee fauteuil mu toog ba ci kaw tiim mbooloo mi day wax mbooloo mi ne leen fauteuil bii ngeen ma tegal ma toog ci kaw
sama xol bii su yëgee ne lu yem ni misqaala zarra maanaam lu yem ni fépp suuf mu nekk sama xol bi ne man maa leen gën yal na yàlla rëkki ma ba mu mel ni gën a suufee ni dàll yi may sol loolu daan wax radiyallahu anhu xam nga kooku ku ànd ak modestie la mu ne nit ñi àndoom ñoom ngir gën leen gënoo loon de déedéet dafa am lu yàlla def ci yow rek ñu soxla ko loolu rek la moo tax ay picc lañ nit ñi ay picc lañ ay voyageur lañ ndox rek la ñuy wër ndox nag lépp lu dund ci la ne lépp luy wërsëg ci la ne lépp luy njariñ ci ndox la ne wa ja'alna min al maa'i kulli shay'in hayy waxtu ndox nekkee ci yow nag fexeel ba bu kenn mar bul xàmmee ku mar wala ku maru nandalal ñëpp fa tawran li waaridin wa tawran li saadirin ay jamono nga gis ku fees la bay dem lépp loo yaakaar ne yeeyoo na ko jox ko mu dem bul xaar ci moom dara ay jamono nga ñëw gis ku xiif ku mar ba bëgg a dee bay yal xat jox ko mu naan ba màndi bul xaar ci moom dara parce que inni rahmanitullah inda man yuhib loolu la bàyyi waxoon man naa yërmande yàlla bi ñeel képp ku ma bëgg yërmande yàlla du nit mooy wax bu mu amee lu baax ma jox ko sama doom sama rakk sama xarit sama nangama nangam waaye yërmande yàlla xamul loolu yërmande yàlla xamul loolu yërmande yàlla kenn ku nekk yërmande yàlla bi su tasaarooyee ku dajeeg moom loo dajeeg moom rek nga jël parce que loolu nga jëfal yàlla moo tax fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu sharran yarahu maa ngi leen di dénk loolu di ko dénk sama bopp xasida bi foofu la jeexee loolu la ma alisam bokkoon naa ko waxtaane su fekkee ne jub na mala du cheikh su fekkee ne dëng na bakkan moom moo ci rax ngeen ñaanal ñu yàlla beneen yoon bakkan bi mën a jub waaye ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu mu nekk suñu mujj daje yàlla bu mu nekk suñu mujj koor képp ku fi ñëw ak soxla boo fi mën a indi yal na yàlla faj soxla boobu soxlaay zahir ak soxlaay baatin lu ci dut mooy yàlla yal na yàlla fajal ñu soxla yëpp yal na yàlla def ñu dëgg taal yu bàyyi yal na yàlla def ñu dëgg taal yu bàyyi yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule suñu àndoo bii yàlla bu mu dagg ba pencam yàlla te yàlla na ñeel yàlla tamit yàlla na ñeel yàlla yàlla nañ dem bay tuddante ay doom gisaguma ko ci xadara bi nag gisaguma ko ci xadara bi deseg Moussa ah yow kay di nga tuddee incha allah waaw dee leen tuddante bàyyi ko dee leen tuddante doom loolu day firi mbëggeel loolu day firi mbëggeel Demba moom du tur bu kenn tuddee Demba moom du tur waaw Demba moom bu may wax man taxuma bëri naa ay turandoo Demba nag waaye ni ko tuddee yëpp tàgguñ ma man ku ma tàggu doo ma tuddee doo tuddee Demba waaw mais dañuy tuddante Demba ak Yamar tamit am na ñu am na kii de waaye ñoom Saalihu ñoom waaye Doudou Sarr ma xam ne dégg nga ñoom Ibrahima ñoom Ousmane ok ñooñu Cheikh Moussa loolu Sëñ Fall nu tudd waaw déedéet seen naa wax Mansour waaw Mansour Mamadou Mansour dégg nga loolu mooy tur yonent bi dafa wax ne xayrul asmaai maa ubida aw maa xumida tur yi gën ci tur yi mooy tur bu ñuy sant yàlla dégg nga wala tur bu ñuy jaamoo yàlla tur ñuy sant yàlla mooy alhamdulillah ahmad muhammad mahmoud hamada hamid hamid dégg nga loolu mooy tur yi ñuy kii tur ñuy jaamoo yàlla nag mooy abdullahi abdul latif abdul wadud abdul majid abdul raouf abdul rahim abdul malik abdul nangam yonti mën nañ ci tur ñoo gën waaye Demba turu lan la turu ceddo la dégg nga turu ceddo la
yàqu dara Assane Assane kay baax na Assane yéen a toog a tuddee Assane yéen a toog a tuddee Assane moo firi mbaax lay firi lay firi alpulaar yi ñooy faral di tuddee Demba mooy ñetteelu doom ñoom seen taaw Muhammad lañ koy tuddee ki ci topp mooy Samba ki ci topp mooy Demba alpulaar yi ñoom noonu la ñoom ñoo indi tur yooyu moo tax Samba moo gis mooy mag Demba topp ci loolu moo ko indi man nag du ma ñetteel man moom damaa dox ba yàlla bo kii ma ko kii ba rek waaw kon nañ ci bàyyi xel loolu dafa yokk mbëggeel boog taalibe nañuy demlante tamit nañuy deflante teraanga nañuy deflante teraanga boog taalibe yi tey sëñ Moussa jékki-jékki ba yàgg dajale sukkaru koor dem seeti Paa moom ci biir ko sukkaru koor xam nga loolu dafa neex loolu respect la boo xam ne yow dafa am lay jëriñ ci Paa moom du la fàtte mukk te loolu day gën a suudee xadara bi dañuy jëflante noonu taawanu alal birri wa taqwa loolu la yonentu jàngale woon loolu la alxuraan wax tamit di leen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla korite jot ñëw lu rafet yére bu rafet nga wol sa benn mbokkam taalibe ne ko génne lii nii dëgg yàlla loolu dafay rafet loolu mooy lii yar xol yi ci jëflante bu rafet te loolu buñ ko defee ngeen gis buntu commencé di ñëw buntu yi day ubbeeku parce que aljamaatu rahmatun mbooloo mooy yërmande mbooloo bu mënta dimbalante dëgg yàlla ku fi am soxna soo xam ne kiiw dara xale bu jigéen boo xam ne kii grand-père dafa soxla bëgg soxna bu dee leen ko soxna ak grand-père